fa tabarakallahu. Bu ko defee beneen bi nag mooy bu ñu àtteel yàlla ay nitam bu ñu àtteel yàlla ay nitam yàlla moom jaami moo leen bind, ëllëg moo leen di àtte. nit ki nga gis mu nekk ci naka su dul noonu bul ko àtte mukk jëmale ko safara. xamoo lu yàlla namm ci moom ëllëg, xamoo lu yàlla namm ci yow tamit. kon bu ñu àtteel yàlla ay jaamam nañu bàyyeek yàlla ay jaamam, ëllëg na leen àtte. képp koo gis mu nekk ci safaan, mu nekk ci naka su dul noonu, boo ko mënee ñaanal yàlla mu génn ca ñaanal ko yàlla. boo ko mënul nga maanu ci moom te nga xalaat ci sa bopp ne ndax fi nga nekk noonu bay mere kooku ndax yow doo fa mujj. ndax àdduna du fu gudd tànk lool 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 lool, mbir yi nu ko neex lay soppeekoo. gis nañ fi tey ku baax lool xëy suba soppeeku nekk ci beneen safaan. gis nañ fi ku nekk ci safaan xëy soppeeku gën a baax ñëpp. loolu yëpp ñu ngi koy gis. kon nag bu nit jaamu yàlla ba faa boppam ba jàpp ni ba yëg ni defal na yàlla lu ko kenn defalul, déedéet. Iblis a dàqoon na jaamu yàlla ñëpp te tey gis nga ko fi mujj. Iblis a dàqoon na jaamu yàlla ñëpp ba yàlla yëgal ko ca maqaama yu kaw ya, te tey gis ngeen fi mu mujj ak suñu borom. waaw, am na ci histoire ñoo xamante ni daanaka ba ñu demee ba seen diggante desul lu dul génn àddina ci lañu def lu baax loolu ca la yàlla tëbb dugal leen fa nga xamante ni mooy aljana. jàngeen ko ca xissa boobu nga xamante ni waa gi dafa bëggoon a tuub rey téeméeri nit yu manqué benn, ba ko téeméeral muy boroom xam-xam bu rëy mu rey ko di dem tuubi ca yéeneem bu sell boobu ca la ko yàlla borom bi tëbbee daal koy yëgal ci maqaama yu kaw ya, daal koy yërëm. kon bu kenn naagu ci yërmande yàlla, bu kenn naagu ci yërmande yàlla, te ñu bàyyeek yàlla ay jaamam ni mu leen def moom moo leen ko def, ëllëg dina leen àtte ci noonu. ni yàlla def ay jaamam moo leen ko def te ëllëg dina leen àtte. yàlla borom bi defal ñu tawfeex, yàlla borom bi defal ñu tawfeex. bi ki des nag mooy karaamaak martaba. lu ne ñu ngi koy wane, ku nekk di diir sa morom maa la gën a nàngam. waaye bu ñu bëggee dégg dëgg nañu xam ni karaama ak martaba du feeñ ci àddina. bala ngaa sañ a taxaw fëgg sa dënn ni diw maa ko rawoon, ngeen dem barzaq, ngeen dem yamal xiyaam ba mbir yëpp leer. bu boobaa nag ku nekk am na droit fëgg sa dënn ni diw maa ko rawoon, maa ko nàngam. kon ñu bàyyi rawante bi fi ñu nekk, bàyyi gënalante bi mi ñuy def. kenn rek moo gën mooy sallallahu alayhi wa sallam, kenn rek moo bon mooy iblis. ku dul sallallahu alayhi wa sallam boo góorgóorloo mën nga am ca daraja yooyu ngay am du yàqal sa moroom dara cay daraja yam war a am, ndax toolub yàlla bi dafa yaatu lool, kenn mënu ko jeexal. kenn rek moo bon mooy iblis, moom la suñu borom joxoñ ni kii mooy ki bon, moytu leen ko. moom la suñu borom joxoñ ni seen noon la, moytu leen ko. fa tabarakallahu, ñu bañ a guddal. yàlla borom def tawfeex, def taysiir, musal ñu ci lépp luy lore, waaye may ñu li nga xamante ni moom moo jëre ñaan te mooy mujj gu rafet. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.